lan bikum Sénégal su fekkee fañu laa tooñ fañ lay jaay doole yoon moo la may nga taxaw résister xeex bañ nooteel ga moo tax man Ousmane Sonko féeg maa ngeeg sama bakkan bi faay taxaw di bañ nooteel ak xeex jaay doole gi ma Macky Sall di def njiit réew mi lépp ngir faagaagal ma bañ a bokk ci wote 2024 yi si du quotidien ne démb fa doon amal janook taskatu xibaar yi ginnaaw bu àttekat ba sàkkoo ñu yóbbu ko procès tribunal ci diggante mook Adji Sarr presque yéene kaay yëpp ci xëy di kat laas yéene kaay ne Sonko fa xoote résistance jaay doole nooteel fañ koy xeex léesi ko yéene kaay mel ni ku naan noo démb soo dégloo Sonko sa yaram wi fay daw ndeysaan ndax fa tàllal loxo askan wi na leen nooteel gi fa hëpp jaay doole gi man suñ ma tooñee su ma kalaamee ci yoon kenn du ma faale ba pare ñu di ma tooñ kompaloo ma bëgg maa noot jaay ma doole tere maa bokk ci wote 2024 yi waaye faa bëgg ñu xam ne kenn mënu maa tere bokk xanaa yàlla buur bi askan wi taxawoon na xeex bañ nooteel 2021 ginnaaw yàlla man ñoom laa yaakaar kon maa ngi woowaat askan woowu ñu taxaw bañ jaay doole gi source a ne Sonko kay fosal mbubam combat xeex fii ak muy faatu nee na fay xeex wéy di bañ te gaañi fañ koo bëgg a yóbbu procès atte ko teg ko daan yoo xam ne du bokk 2024 ci wote yi te loolu moom su yeboo ñu noppalu far force doole mbaam yàlla rek moo ko mën a tere te xamul benn attekat boo xam ne ñeme na maa teg daanu juróomi atu kaso fu mu koy teg xanaa du ci loi da yoon yow dossier boo xam ne fa widd man joxe naa ay firnde yuy wane complot bi ki ma tuumaal andiwul benn firnde ñu naan kaay dem procès Maham Diallo nag doyen des juges moom du attekat politicien la mën naa ut carte APR te lii bettut ma de ba ma demee bureau mu laxas loxoom ba bañ maa nuyu jël ay saafara def ko ci bureau ba ci laa xam ne kii fay rafetal rek waaye dogal bi moom jël na ko bu yàgg te fañ ko sant moo yóbbul ñu rek waa ji procès te def na ko tey te tegul ci dëgg du yoon xab réew nag buñ demee ba attekat ya sukk jébbalu ci kanam nguur ak ña jiite réew mi luñ bëgg ñu defal leen ko loolu du jàmm fitna rek lay mën a jur dëgg la nag am na attekat yu mandu Sénégal waaye am na ñoo xam ne lu neex ku jiite réew mi rek loolu lañ koy defal waaye Maham Diallo mii moom danger la ci réew mi waaye lii mu def nag lu mu ci góobe rek na ko gar ak lu mën a andi ëllëg ci réew mi na xam ne moom la journaliste ya na ko waa léegi yow Sonko procès bi atte ba da nga dem tribunal wala doo dem mu ne leen hëy gis ngeen lii dossier politique la politique lañ koy réglé moo tax fii ma taxaw nii mënu ma leen wax ne faay dem ca tribunal ba wala du ma dem yéen koy toog leen nag dégloo dimanche bii di ñëw daal am nañ meeting bu mag Kër Massar ñun waa Pastef fi li ci kanam nag rawul ay gët réew mi yéen a kaay ne Sonko daal démb ku dégg mu wax xam ne askan wi ñi nga xam ne dëgg rek leen ñor xeex injustice ci ñoom la wéeru Moussa Diaw gëstukat ne askan wi nag suñu àndeek moom coow lay bëri rek waaye gars yi bu luñ ko dara ci indépendant yéen a kaay maître El Hadji Diouf ne gis ngeen Ousmane Sonko mii danger la ci réew mi bu mu ñu foxantoo na ñëw tribunal procès moom lan lay ragal procès far force doole mbaam la Ousmane Sonko ci lay si ko yéen a kaay ne réew mi fa mu jëm boo mooy tudd baax ndax du ma seetaan gars yi faagaagal ma jaay ma doole kon kilifa diine yi nañ wax bala moo weesu info yéen a kaay na ko kilifa diine bi ñuy wax Serigne Mourtada Mbacke Abdou Lahad moom de wax na ak njiitaram Macky Sall nee na ko faa bëgg nga bàyyi xel ne ñi la jiitu woon nekkoon président yu Sénégal bi ñuy dem jàmm lañ bàyyi ci réew mi kon sa waru gar mooy fexel jàmm ci réew mi lépp luy xeef fitna bu ko seetaan yor yéen a kaay mel ni ku naan leen si boo ngeen wax de yéen kilifa diine yi ndax li fi amoon weeru mars boo moytul moo nar a amaat ci réew mi fitna fa lañ nar a dem wala fa jër yéen a kaay dëggal ko ne réew mi fa nar a yëngatuwaat ndax Sonko mii ku ko naree teree bokk 2024 du yomb de ci l'observateur Ousmane Sonko ne maître Dior Diagne la mu bëggoon te bindoon ko ca message am ba te mu rëccoon foofu la gaañu jëm procès yàq der terement bokk 2024 lii da lañ bëgg comme nag tontu du forox maître Dior Diagne génn na ca tekkaaralam ga tontu na Ousmane Sonko yow seetal ci l'observateur nee na ko man faala yërëm yow Sonko am nga ay soxna am nga ay doom ba par mel nii nga mel te yow fa ngaa wax na faala kompolo lu tax bi ngay porter plainte boole woo ma ci ñi nga porter plainte ci le mandat yi ne kaay maître Dior Diagne ne lii may Sonko di waxal yëpp du dëgg ay ndey Xadi Njaay ak ñii ñëpp man xaw ma leen te sama yoon nekku ci complot bi ci le quotidien maître Dior Diagne ne tuumam yi nga xam ne nag dara du ci dëgg du ma ko bàyyi noonu de faa ko nar a yóbbu ci yoon ngir ñu leeral ko leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Abdoulaye Wilane yor kàddu PS fa def li ñuy waxeet yow seetal xam nga fan yi fa génn wax ne njiitaram Macky Sall yoon mayut ko mu laaj ñetteelu mandat te ñoom d'accorduñ ci te duñ ko seetaan léegi démb xam nga lu mu waxam nee na wàllu ñetteelu mandat bi daal fi mu toll ne ay waxam jotagut léegi su ko yéen a kaay ñu ko xamal Vox Populi ne Abdoulaye Wilane waxeet gii mu def maanaam la mu waxoon fa caal deltu ginnaaw defut ko ci coobare boppam gars yi fa ñoo wañ loxoom na ko weddil sa bopp deltul ginnaaw mu def ko turbine yéen a kaay ne Idrissa Seck nag ak Amadou Ba njiitu jëwriñ yi ku nekk ngay waajal boppam ngir nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar 2024 maanaam ñoom ñaar ñëpp fa ñoo yaakaar ne Macky fa leen di samp def leen candidat moom mu bañ a bokk yéen a kaay bi ne waaye Idrissa Seck mbuqi métti yi ñu ko mbuqi woon ca diiwaanu Thiès fa ko nar a yàqal ak koo xam ne sa waa dëkk fañ laa wan ginnaaw xam nga ne sénégalais yi wan nañ la ginnaaw source ay yéen a kaay di ñu xamal ne Cheikh Yérim Seck neexut ba neexut waaye fi mu toll nii am na problème dëgg livre am bi mu bind
bind bët bu set nga dégg ne am na ko porter plainte na fa koo fenal bi ci mujj mooy ku ñuy wax Cheikh Tidiane Ndiaye moo nekkoon njiital AHS nee na faa ko porter plainte ndax Cheikh Yérim Seck fa maa bindal loo xam ne dara du ca dëgg ay sos yi kese léegi nag yóbbu naa ko ci yoon na andi firnde yi keneen ku andiwaat firnde ca lam bindoon démb mooy libération jëm ci yaa faatu jaañ tooxi doon a mbuxum tooxi doon a labay tappale ay marché millions yu bari ca maire bu ngàcc naw de yow seetal société ba ñuy wax BND service fa la tooxi doon a ba tàmbalee 2017 lañ ko taxawal société ba daluwaay ba Kaolack la nekk waaye fa vide dara newut Babacar Ndong moomu te turam lañ ko taxawalee ñu fexe ba jox leen tabax marché bu ngàcc naw de ba fay leen xaalis ba te ba léegi marché ba parewut te Babacar Ndong moomu fépp fu yaa faatu musa nekk ndoom ba tànk bu yaa faatu musa am ma nga ca wetam moo xam ca mairie ba moo xam ca promogem moo xam ca promise fu mu dem rek fa ko yóbbaale ndax mooy homme de confiance am ñu jël ay marché fictif ba ci bu 48 millions lépp ci ak tappale mais lii fa garaaw ba jéggi dayo leneen lu garaaw turbine yéen a kaay moo ñu ko xamal yow seetal ñetti soxna fañ doon sulli or ca Kédougou suuf sa daanu ca seen kaw mabbu ñu doxee fa faatu ñàkk seen bakkan allah